Salam alaikum, Pastef Grand Yoff communal. Moussa Diop, responsable opérationnel volontaire à la sécurité publique. Donc tey dama am gan gars yi Amadou Baro Sénégal ABS gars yi xàmme nañ ko donc nit ku baax a ngi nii voilà c'est quelqu'un qui est pertinent et qui parle beaucoup de la nation Sénégal donc moom Sénégal moo ko ñor donc tey dafa ma seet si ma kidnappé ko dugal ko sama biir nekk Amadou Baro donc vraiment sa liggéey rafet na ci mbir yi waaye man ak yow déggoowuñu te il faut ñuy def live man ak moom parce que man je suis un pastefien man Ousmane Sonko rek laay topp ak Diomaye Sonkoy Diomaye mooy Sonko mais maag moom dañoo am benn genre maanaam confusion ci suñu diggante maanaam moom il est c'est vrai on peut dire nationaliste ah mais nee na c'est un révolutionnaire ndax révolutionnaire la wala nationaliste la dana leer en tout cas il est là dama ko coincé pour que mu wax ak patriotes yi wax ñu lu leer parce que sama boy la te moom vraiment activiste bu mag la gars yi xam nañ ko bu baax a baax c'est un rassemblant à Baye Ndiaye soo leen ko xoolee mook Baye Ndiaye benn lañ donc il est venu me voir parce que sama rakk la ku baax la ku jub la ku nangoo liggéey la te c'est un artiste très connu dans les réseaux sociaux partout ci àddina bi Sénégal nag ñun ñoo ko war a defar en tant que volontaire à la sécurité publique moom dafa am xalaatam bu xaw a différent ak sama bos donc nee naa ko yàgg dinañ jouer ay vidéo de wala ñu def ay live wax ak sénégalais yi donc on est dans la même commune donc ñu ngi lay nuyu di la ziar Amadou Baro donc di la jox sa wàccuwaay di kontaan loolu ci teewaay bi nga teew fii donc nga wax ak sénégalais yi bismillah. waaw di ziar gars yi ah waaw di leen wax gars yi ABS la Amadou Baro Sénégal gars yi comme maa dellu si waat rek comme ni ma koy waxee rek di taxawa di seetlu di waxati sama xalaat ak sama gis-gis si réew mi comme ni ko sénégalais yëpp di defee comme yow ni nga koy defee si boppu koñ bi ni nga koy defee si biir vestiaire yi ni nga koy defee foo ko gisee quoi foo toll rek yow yaa ngi taxaw di wax sa xalaat si réew mi man loolu laa andi si internet bi andi ko si penc mi comme jamono ji boo xoolee jot amatul gars yi ñu ngi si seen i bopp ñu ngi lijjanti parce que dëkk bi dafa yaa ma gën a xam gars yi comme ni moom ni mu koy bañee rek dëkk bi dafa jomaay effectivement il faut gars yi nangu ko waaw dëkk bi dafa jomaay léegi nag man fi may waxee ak moom bokkuñu niveau wala bokkuñu tolluwaay loolu su ma koy wax waxuma ko pour dama ko xeeb non dama koy wax parce que je parle en connaissance de cause damay wax ne révolutionnaire moom moo jur patriote man foofu lay waxee ak moom damay wax ne tey patriote le mot patriote bi muy xew Sénégal ba fës fi c'est grâce à Ousmane Sonko président Ousmane Sonko ngeen déglu ko bu baax a baax ngeen déglu ma gars yi muy président Ousmane Sonko moom moo andi tey patriote tey ñu bëri Sénégal tey bu nekkee patriote dama ne c'est grâce à Ousmane Sonko kon ñooñu tey nekk nañ patriote de mais ay patriote Ousmane Sonko lañ mais ñun révolutionnaires yi ñun xam la lañ soxla ay patriote Sénégal man li may wax du ma ko def man nekkuma fii di tricase wala di wax ay non je parle damay wax moom patriote la yéen moom 72 heures si loolu ngeen wax mais man yéen xam ngeen ma xamante nañ te tollu ñu foofu man respect bi mu leen jox man nee naa leen tey bu Sénégal ay see fii patriotes yi ñoo tax man patriote dama ko jox cër parce que dama xam ne nitu dëgg la boo ko waxee dëgg da koy nangu te da koy comprendre moo waral rek ma waxee fii nii mais nekkul dama ñëw pour andi doole wala pour forcer non question de parler la waaw waxtaan la rek ñu xamante waaw parce que dama ñëw kër jàmbur waaw kër jàmbur laa ñëw waaw borom kër gi ngi nii mu tax maa lay delloo kàddu gi waaw. voilà patriote yi ñu ngi jégalu nag ci timing bi ah. ay jégalu. kii sama rekk la ku baax la vraiment moom keroog bi ñuy wax téléphone mu ngi ma naan Moussa bi gars yi di gis sa publication bi nga naan Ousmane Sonko le digne fils de la Casamance il nous a dit que c'est fini la dictature il y aura plus de corruption dans ce pays maa ngi yor drapeau bi boobu jamonoy élection par force la. si lañu boyu Barti yi ñëwoon attaqué ñu foofu donc di ñu sànni ay xeer donc ñu yàq vraiment meeting bi ñu doon def meeting bu neex donc bi ma koy def
les gens ils croyaient que dama dof loolu lañ foogoon parce que maa ngi doon peut-être dérouler benn message doguma la toog naa si jotaay ay xarit yu ñu màggandool man Moussa ñuy toog di ma fekk jamono jooju maag Moussa gën nañ gisante duma la doguma la de ñu toog nii duma la wax tur yi quoi parce que xam naa la ñu toog nii mais ñooñ buñ dégloo danañ xam ñoom ñan la xam nga ñu naan ma Moussa dafa commencé dof mais biñu may wax ne ma Moussa dafa commencé dof man gis naa Moussa si patriotisme man gis naa Moussa si réseau yi ma ne ëpp ñii ay éléments lañ ñii ay système lañ ko ay nit man te laa leen comprendre yaa may dégg gën a naw Moussa gën a yëkkati Moussa te loolu taxul ma bàyyi Moussa jour boobu laa jàpp Moussa xam ne Moussa engagé na man booy ŋàññi nit sama kanam nii yow mii di ŋàññi nii laa jàpp ne yow yaay kooku man foofu laa gisee je suis très positif moo tax révolutionnaire bi ma woote woo si Pastef woo si patriote yi gars yi du luy yàq Moussa sa kër laa nekk waaw mais en tout cas soyez les bienvenus et merci de passer vraiment kontaan naa bu baax ci visite bi nga def danga ma woo sa téléphone su la neexoon nga bañ ma woo et tu m'as parlé pendant très longtemps su la neexoon mu bañ la ci fekk mais lépp Sénégal moo ñu tax a jóg Sénégal moo tax nga déplacé wu sa kër ñëw fii Sénégal moo tax ñu ubbi live bi Sénégal moo tax ñu gën a jàppante ndax ça fait à peine 10 ans on s'est pas vu voilà ëpp na ko ça fait 10 ans man ak moom gisante wuñu ko ëpp na ko à 10 ans 12 ans parce que sama benn copain bu décédé woon Basek c'était en 2017 ans donc 2017 la décédé depuis lors gisuñu ko presque 10 ans donc 8 ans donc ñu xam ni que rek àddina nii la dërëm ak dërëm ñooy ànd ñaar ñi nga xamante ni dañu yàgg ànd bi ñuy xale di dund dëgg nekk ci dëgg ñoo dajewaat tey daje ci réseaux sociaux yi ñëwaat tey ba am numéro téléphone ci TikTok laa jotee am numéro te pourtant il est tout près on est dans la même commune je vous dis xam naa këram xam na sama kër mais ñàkk jot ak liggéey moo ñu topp sonal ñu ak njaboot di ci daw. ak daw si Sénégal voilà mais li ñu ñor ñëpp Sénégal la. maag moom nag mënuñu juboo mënuñu déggoo de duñu déggoo mukk parce que moom li mu bëgg ak man li mu bëgg bokkul. mais yéen àtte leen. man kenn laa wax man Seydina Ousmane Sonko moo waral lépp. yéen àtte leen. lépp loo fi gis tey muy régime beeg muy parti politique yeeg muy maanaam ñi niy jàpp ak ñëpp Ousmane Sonko moo ko waral ndax nekk na nit koo xamante ni ku jub la kuy jubal la te kuy jubbanti la. te moom it dafa am seexam mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye notre cher président le digne. fils bi nga xamante ni ci wàllum séeréer pël joolaa maanaam amul xeexu ethnie fii Sénégal amul ay kii pël laa kii joolaa la pël mooy joolaa mooy séeréer mooy tukuleur mooy lébu donc on est tous pareils ñu ñëpp benn lañu être un nationaliste terewul nag 4 séjours yi gars yi di ko fay gars yi moom 4 séjours parce que sénégalais bu dem feneen da ngay fay 4 séjours donc ku ñëw Sénégal war nga fay 4 séjours. effectivement donc lu jëm ci wàllum panafricanisme mooy ñun Afrique la ñu war a sauver contre les Occidents contre les Français contre les Américains contre la Chine et on n'a pas besoin de prendre nos enfants et les amener aux Espagnes man loolu ànduma ci gars yi di boy yi di yóbbu di leen yóbbu Espagne Abass Fall message boobu maa ngi koy jàllale je suis pas d'accord je suis pas d'accord que ñuy jël jeunes yi di leen yóbbu man j'ai presque 4 hectares yoo xamante ni mi ngi fii taset mënuma fexe ba exploiter ko donc jeunes yooyu ngeen di yóbbu ak li leen di transport beeg yooyu yëpp loolu xaj na ci sama investissement bi. am naa 4 hectares. kon gars yi xam ne xajal patriote yëpp xaj nañ ci. lu neex lu doy maanaam lancement la woon rek. ngeen préparé ko. xaw ma lundi xaw ma mardi tey la dimanche. dinañ def live. ñu ngi koy waajal. incha allah révolutionnaire beeg ak patriote bi. waaw révolutionnaire beeg patriote. patriote bi man dinaa ko def révolutionnaire. man dinaa ko def patriote par force déggoo ma de kii. bilaay walaay man maa koy xamal kuy dégg jubal jubbanti bi laa koy teg maanaam moom lu dul yoon nee naa ko du am ci dëkk bi. gars yi ABS mooy wax. salaamaaleykum bandi la nag xool leen ko. mooy wax nag. bandi la de. dinaa leen def révolutionnaire. kii yàqu na. maa ko wax te Moussa Diop dina ko seede. dana leer. waaw bés bu Pastef le combat va continuer. waaw quel vision 2050 avec Seydina Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Diakhar Faye. mais